أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي النوال وآله mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna gannaaw bu nu sant yàlla jubli ci yonent bi sant sunu yaakaar ja Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa di ñaanal Seex Mamadul Muntaqa Mbàkke xalifatul haam taifatul muridina mu yàgg fi lool te ànd ko wér di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Akasa TV BM mu tere ci poste tey nag ñoo ngi fii Touba di wër ci këri Seydina Aliou Seck yi waaye nag danoo dox tay ba yegsi ci kenn ci njabootu Seydina Aliou Seck gi muy Serigne Abdoulaye Ñoxote ñu ñëw fii ni macha allah fekk fi ay njabootam ak i sëtam macha allah ñu ngi taxaw ak Serigne Mor Seck Al Badawi ak Serigne Babacar Seck ak Serigne Younusa ak Seydina Omar Seck ñu doon ñoo xamante ne bii ñoom it ay jàmbaar lañu ay xaafis lañu doon sët ci Seydina sëñ Abdoulaye Ñoxote mu nekkoon kenn moom it ci njabootu Seydina Aliou Seck waaye Seydina Aliou Seck moom tamit nekk kenn ci njabootu Serigne Touba léegi daal dañuy jox Serigne Mor Seck Al Badawi mu tàmbali waxtaan bi xamal ñi kan mooy sëñ Abdoulaye Ñoxote ak kan mooy Seydina Aliou Seck ak lan moo doon taxawaayam rôle am diggante moom ak Serigne Touba Xaadimal Mustafa mi waral bis bi tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Akasa TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax si bis bu tedd bii nga xam ne mooy 18 safar 18 safar nag di màggal goo xam ne ku tedd gi Seexuna Ahmad al Xadim moo ko woote di si dalee si nuyoo Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla fan ak wér waaye di nuyu xalifa Sidna Aliou di nuyu xalifa Sidna Alaaji Abdoulaye Seck ñu gën koo xam si Alaaji Abdoulaye Ñoxote muy Cheikh Mamadou Bassir di nuyu rakkam yeeg sëtam yeeg yëpp waaye di nuyu sang si ma taxawal muy Sidna Omar Seck di jégalu sax kaddu gi ñuy wax seen kanam ak Serigne Younusa Seck ak Serigne Babacar Seck ñi ñëpp suñuy mag leen di leen nuyu di leen siyaar bu baax bis bi di 18 safar nag li si gën a yàlla lii ñuy def amut muy waxtaanee lu aju ci këru diine yi waxtaanee lu aju ci xam-xam te waxtaanee xam-xam mooy dundal xam-xam dëgg ñëw ci këri kilifa yi nag pour xam leen loolu da lay sooxaat pour nga mën a bëgg yàlla pour nga mën a xam yàlla kër gii nga ñëw nag muy këru Sidna Alaaji Abdoulaye Ñoxote kër la ci këru Sidna Aliyu la waaye kër la ci kër borom Touba yi la ndax Sidna Aliyu moom la Seexuna Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu waxoon ne ko sa cër yi ñoo ma xamal ne ma benn mosut see mooy yàlla gannaaw ba mu ko waxee ne ko wali yu sëkk noo tudd mi ne ko Ali mi ne ko Ali wali yu sëkk mu ne ko sa juróom-ñaari cër yi ci boppam ñoo ma xamal ne ma mosu ñee mooy yàlla mu ne ko fekkee def nañ ko itam yëguñu ko kon loolu kooku ku nekk ci ginnaawam lenn warul la ci xar baax lu dul ñàkkaa mooy yàlla waaye buñ duggee ci biir waxtaane ku mel ni Sidna Aboubacar ak ku mel ni Sidna Omar ak ku mel ni Serigne Younusa dañ wax diggante Sidna Aliou ak borom Bamba muy Sidna Alaaji Abdoulaye Ñoxote Seck incha allah. jërëjëf Seydina Mor Seck Al Badawi macha allah kàddu yi leer na rafet na yàlla na kon bu ko defee dañuy jàll ci Serigne Younusa Seck macha allah moom it kenn la ci sëti Sëñ Abdoulaye comme ni ñu ko waxee woon rek sëñ Younusa mel na ni Serigne Omar ubbil na Serigne Mor Seck Al Badawi ubbil na la kon da ngay wéyandi rek incha allahu rabbi. salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ok Akasa TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen màggal di leen siyaar ci bis bu tedd bi nga xam ne mboolem jullit yëpp ñu fi daje waaye rawatina murid yi te ñun ñi nekk benn bànqaas ci garabu murid yi nekk ci bànqaasu Seexuna Seex Alaaji Abdoulaye Ñoxote mu nekkoon ci bànqaasu Seydina Aliou Seck benn garab goo xam ne nii ñu ngi jógee rek ci Serigne Bassirou waaw ñun suñ sunu wayjur muy Seex Alaaji xantu du seerentu na leen wër yéen ñi gëm yàlla ku gëmul yàlla nag waxuñu kooku nekk gëm yàlla la ñuy wax ne ko Seex Abdoulaye li mu wax na ko wér waaw mu nekk kenn koo xam ne ñun amuñ lu dul moom yaakaaruñ it ku dul moom ci woyoo it moom Seex Abdoulaye ne wax na bis du am ak rus ci ab dongaam di jog layoo te jublu woon ca tribunal ci uxraaje ci lay leeral nee na amul kersa dongaam di layoo ji tribunal waaw nee na li mu am kersa mooy dongaam dem ba yomal xiyam mu war a layoo ak kenn te moom Seex Abdoulaye mu toog te mënu ca dara waaw nee na loolu la am kersa
mais jubluwut ne amul kersa dongam di layoo fii ci tribunal yi adduna yi te ñun nag buñ koy topp adduna ji taxut parce que lu tax adduna ji taxut mooy ni ñuy def ba am adduna alxuraan wax nañu ko ni ñuy def ba am àllaaxira it alxuraan wax nañu ko te dañuy wax ne wattaqoo ilay wasila woo moom lañ ko def waaw li tax na ni ñuy def ba am adduna alxuraan nañu abtaqi fii ma ataaka allaahu daara laaxira wala tansa nasibaka min dunya na ngeen jiital li seen njëriñ ci àllaaxira waaye nag bu leen fàtte seen cër ci adduna suñ cërëb adduna nag taxut ñu topp ko mais suñ cërëb àllaaxira moo tax ñun ñu topp ko waaw Cheikh Abdoulaye daal kenn la daal ci koo xam ne ñun amuñu kurul moom digganteem ak Sëriñ Younus mi benn kër la parce que kee doomu Seydina Aliou la kii rakku Seydina Aliou la mais yàlla da leen boole ñoo bokk sëriñ ñoo bokk kër gi benn pàkk la woon biñ ko xaajee nii ñaar yàggut waaw booloo googu yëpp benn la waaw yéen itam nag ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci seenu taxawaay bi di ñaan màggal gi yàlla na nekk téeméeri màggal ci yéen yu tàmbalee ren waaw seen bii nii yàlla na nekk télévision bi gën a mag ci adduna bi waaw te xibaar yi muy jàlle yàlla bu ci heure xibaar am waaw lépp yàlla nay tawfeex ak taysiir ñu ngi leen di sant bu baax yéen Aqsa TV jërëjëf Serigne Younouss macha allah kaddu gi leer na lool jote na comme ni nga ko waxee rek ci sëñ Abdoulaye ak Seydina Aliou Seck ak Serigne Touba kon mën nañ koy wooyee ne mooy borom ñetti kaal yi moom Seydina Aliou Seck ndax yeewi nañ ko yeewi ko dolli yeewaat ko kon mën nañ koy wooyee borom ñetti kaal yi kon kooku comme ni ñu koy faral di waxee rek du ko ndaw ci yoonu murid bi wax nga ni mu bokkee ak sëñ Bassirou wax ni mu àndee woon ak Seydina Aliou Seck ak ni mu meloon diggante moom ak Serigne Touba kon bu ko defee dañuy jàll ci sëñ Babacar wala wala Seydina Omar waaw Seydina Omar waaw bisimilah nu kii rek incha allah tënk ko rek mu gën a kii incha allah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wala udwana illa ala salimin wala hawla wala quwwata illa billahi ahadil azim kon mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bu nga xam ne dañuy sof suñu kàddu ci kàddu Serigne Mor Seck ak Serigne Younouss mi nga xam ne moo jeexal léegi xam naa rek ginnaaw ba it ñu ngi sant it waa télévision Aqsa TV waaw ñu ngi leen di sant bu baax ci lii it rafet na ndax it wax dëgg xam naa su ma juumulee Aqsa TV dana ñëw màggal Bamba waaw ndax léeg-léeg mu fekk ñu sa waañe di def ay kiyam yi comme nii wax dëgg dañ leen di sant di rafetlu liggéey bi bu baax di wax it ne wax dëgg yàlla Alaaji Abdoulaye ñoxati it xam naa ñun bariwuñ sax lu ñu xam ci moom waaye wóolu nañ ko wóolu gu toll ni bàyyee ko sunu lépp moom lañ ko bàyyee te it wax nañ ni it ginnaaw bi nga xam ne doon na jàng alquran ca magam baara maram wax nañ ne moo ko doon jàngal alquran waaye dégg naa ci Cheikh Mouhamadul Bachir mii mu wax ne alxalifa mu wax ne Alaaji Abdoulaye moo xate moom moo dégg ci làmmuñu Alaaji Abdoulaye ñoo xate mu wax ne Maam Baara bi mu koy jàngal moom bi ko baayam dalalee jàng ba sóoratu hijri bi baayam kon Maam Baara moo ko jàngal ba sóoratu hijri la des na wax nañ ne moo ko mottali boppam loolu dégg naa ko ci làmmuñu xalifa mu wax ne la des moo ko mottali boppam ba yëg ne mokkal na alquran gu wér mu waxee ne mokkal ba mu yëgee ne mokkal na alquran xëy na lu ñuy wax taarixu lay demaakaana taarix moom toujours day wuutee waaw wa taarix loola tax ñëw na dégg naa ci yeneen version ci am njàngam alxuraanam ñu wax ne dañ ne Baara Maram moo ko jàngal ba mu mokkal bi mu mokkalee Baara Maram moo ko wax dafa tàggu Maam Baara ne ko damaa bëgg a laxas jàngi ji Ndar ndax xam ne booba Ndar moo doon jàngukaay bi ci jooji jamono ndax jàngukaay xam-xam la woon te it doomu soxna day jàng xam-xam ndax mooy tax mu xam diinaam lislaamam ni mu ko war a doxalee te it ëllëg it ku bëgg mu xamal la ci man la ci xamal waaye su ko jàngul xamul ko moom sax du ko xam waxuma la ak mu koy xamale te nit lu mu xamul mënu koo xamale te it wax dëgg yàlla ak gàcc la ci kii ñu ne ay nit dañoo topp sa kaw sa diina nga réeree ko lu néew sa diina dalaa war a leer waaw te loolu moom fexoon na ba am yitt ju toll ni diinaam leer nañ mu ci xamale waate day xam ne bi mu jógee bi mu waxee Maam Baara na ko dafa bëgg a laxas jàng ji Ndar Maam Baara dafa ne ko Aliou Seck de ñëw na te daa jàngi woon xam-xam
yaakaar naa ne lam xam su la ko xamalee mu doy la wëlif ngay dem Ndar nen loolu la ko wax waaw su la ko xamalee mu doy la wëlif ngay dem Ndar waaw te it loolu moo dëgg Seydina Aliou lam xamal Alaaji Abdoulaye Ñoxate yàlla xam ne Alaaji Abdoulaye Ñoxate nee na amul kenn si kenn ron tànk kenn ku mu toog pour sakku xam-xam koo mooy Seydina Aliou benn sëriñ la am bu ko jàngal alquran bu ko jàngal xam-xam te mboolem lu nit di xam ci fànni xam-xam yi yëpp xam na ko peeg na ko ndax bu ñu gisee téere wi mu wëy maala jabdu wala ñun luñ ci gis ci ñaari téere yi nga xam ne xam nañ ko am na ñu wax ne ñett la ndax wëy na Seydina Aliou mooy lawla Aliou wëy na sakawtu booy asko kon bi muy wëy bi muy sanc Njawen muy daaru alimul xabir ab dëkkam la ak maliku bi nga xam ne bi muy sanc Bamba Musa waaye boo xoolee wëy da nga xam ne kii moom ku géeju la ci xam-xam daa jooylun mbiram ci ay wëy waaye da ngay xam ne kii ku géeju la ci xam-xam su bëggoon wëy ay téere yu tegee dana ko def loolu moom dalay leer naa ñëw su fekkee nga xam dara ci ay wëy te yooyu benn bi doa la ñaari yëpp doa la benn bi la ci tàgg sëriñam doon ko sante waaw wax dëgg yàlla tabaarikàlla waaye ñeem foofu rek jërëjëf macha allah Seydina Omar macha allah leeral gi am na solo xam naa ne yéen ñii macha allah kenn ku ci nekk rek mën nga jeexal jotaay bi waaye li duuf ci nawi xajul si cin li te lu ñëpp bokk lu nuy ku ne nga ci kon dañuy wax jox sëñ Babacar rek incha allah moom it mu daal di def ay leeral rek te tënk daal di ñaanal mbooloo mi ñu tasaaroo incha allahu rabbi waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Aqsa TV di leen ñaanal borom defal leen tawfiq ci liggéey bi ngeen dem ba am télé incha allah tey nag day bis bu màgg la ci taarixul islam waaye bis bu màgg la ci Sénégal waaye bis bu màgg la ci yoonu murit lu ko waral mooy kenn muy Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu borom xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar moom moo wax loolu ba muy dem ba mu demee ba liggéey bi noppi mu ne ijhal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yowmal jami xalqi niiraana moom Sëriñ Tuubaa loolu mooy lan mooy moom ba muy dem moom dong nga dem ba coono ba ñëwee itam moom dong ko jël moo ko wékkoo kenn fekkut ko ca waaye gis nga ba ndam li ñëwee ak xéewal gu yaatu gi moom dana ñëpp ko bokk moo tax mu daan wax ne képp koo xam ne sa mbég la bu bis bii ñëwee nag ma ci santale yàlla ne nag képp ku jóg di ko def waxuma la nga def ci loo man rek mu ne nag danaa ko wayafal lu ko commencé ci ginaar ba ci gilam kon ñëpp mën a santale Serigne Touba bis bi ku am 6 000 sax mën ngaa santale Serigne Touba bis bi muy lu am solo mën ngaa sant muy lu am solo moo nekk mooy bis bi ñëpp nga koy màggal waaye nag ñu rawatina njabootu Seydina Aliou Seck ñoom dañoo am lu rëy ci Serigne Touba Seydina Aliou Seck booy xool ñi Serigne Touba gërëm moo ci gën a rëy ngërëm lu tax mu gën cee rëy ngërëm mooy moom Sëñ Touba du ko gis rek mu seex Sëñ Touba daf koo gis rek mu seex maanaam kon daal su ma la déggee waaw mel na ni bool boo xamante ne ba muy yegg dafa set wecc dafa yegg rek ñu duyal ko xajuwul fóot xajuwul def ñu duyal ko noonu la mel ba muy yegg loolu mooy seere si mooy Sëñ Touba moom daan fekk ku taq da ngay ñëw taq mu raxas la ba nga set duy la ba nga fees mu yabal la nag na la demal koo mën a duyal nga duyal ko Seydina Aliou nag bi mu ñëwee dafa indaale bool bu set wecc Sëñ Touba duyal ko waaye dafa am secret bu ci nekk bu am solo mooy Sëñ Touba bi muy ñëw ci Serigne Touba booba nekkutoon ci yoonu murit dafa nekkoon ci beneen waaw moom Seydina Aliou boobu dafa nekkoon ci weneen yoon waaye li ñu naan Serigne Touba bu la gërëmee ngërëmam day mujj dem ci wëllu yu yàlla yi day mujj dem ci mala yi day mujj dem ci ñu baax ñëpp ñu sopp la bëgg la bëgg Sëñ Touba seexalee mu dem mel ni dafa am ñu muy am ñëgg-ñëgg xol mu delluwaat ba muy dellu xam nga lu mu doon defam dafa bëggoon Sëñ Touba fexe ba ku gis bëgg ko ndax mu mën laa defar ndax booba
dafa am lu mu des digganteem ak nit ñi mooy nit ñi xam nañ lu mu yor waaye dañ ko iñaane nit ñi xam nañ lu mu yor waaye dañ ko siis dañoo li olof Njaay naan siis dañ ko siisee mu delluwaat nag ba mu demee nag la ko Sëriñ Tuubaa matal lépp loolu nag moo jàppoon ak leer googu moo ko jàppoon ba mu daan baawaan ci penku ak sow rawatina ci Siin Saalum Siin Saalum mboolem wax nañ ne mboolem ku mos a gis Seydina Aliou boo ko mos a gis boo ko gisee da nga naan boo ko gisee rek bu ngeen teqale ko da nga naan kii am na lu yàlla def ci moom barab yu mu dem yëpp kooku nag moo defar suñu waa ji mooy El Hadj Abdoulaye Seck El Hadj Abdoulaye Seck dafa xaw a niroog Serigne Touba kon Seydina Aliou ngërëm xam nga wax nañ ne Seydina Aliou ba mu ko bëggee defar daraan fexe ba di ko wattandikuloo barabu texee de gis lañ na majaalisu saqaawa mos na ko fekk ci jataay mu gis na jataay bii mu toog ñëm fu toogat du ay nawleem mu bàyyi ko ba jataay ba jeex mu woo ko mu ne ko fee nga toogoon de du sa tooguwaay boobu mu ngi koy defar moo tax bokk na ci ñi nga xam ne fu Seydina Aliou daan wanee ginnaaw rek moom la fay wutal moom la Seydina Aliou njëkk a wuutal ci kanamam muy jiite te boobu mu ngi dund moom El Hadj Abdoulaye Seck lu tax mooy dafa mujj deferuk saahir ak deferuk baati moo tax daan na wax ne fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba jog bu fa si Ahmadul Xadim toogee kenn du na ko jogal waaye fu si Ahmadul Bamba toog ba jog bu fa Seydina Aliou toogee kenn du na ko jogal waaye nag fu Seydina Aliou toog ba jog man El Hadj Abdoulaye Seck bu ma fa toogee kenn du na ma jogal muy lu am solo bokk na ci ay mayam mos daan na wax ne mooy yàlla di fekke mos naa ko def xaw ma fu ma ko defee bu benn bis mu ciy def misaal ndax nit ñi dañ ko daan faral di ko mel ni lu ko koy laaj lu bari ak mel ni nu mu leen di deferee mel ni moom dafa mos jaar ci luy tax ak yooyu mu ne leen mooy yàlla bu ma ko defee itam fekkee def naa ko seetlu ma ko ba leen ci jox misaal nag mu ne leen benn bis de seytaane mos naa mel ni lu ma mën xam nga seytaane benn nit ku baax dafa toog benn bis di jaamu yàlla seytaane dal di feeñu nit def ko benn góoru waxambaane ñëw toog di waxtaan ak moom waxtaan mu neex góor gi jàpp na wax kii moom kanaa waaye ndeke góor gi xam na ne seytaane la bu yàgg góor gi di waxtaan ak seytaane ba mu yàgg seytaane na ko ndax xàmme nga ma mu ne ko ba nga ñëwee ba sukk say tànk laa la xàmme mu ne ko waa lu tax dàqu la ma mu ne ko damaa xam ne mënuloo ma dara El Hadj Abdoulaye Seck foofu la tolloon digganteem ak borom moo tax foo ko mos a gis rek xëy ba ngay gis ci moom mooy lan da ngay tiit sa diggante ak moom ndax li yàlla def ci moom nga xam ne bu ne la jubal rek nga jub moo tax lu mu jubal kenn xamul lu mu toll mooy borom pàkk bii nag feggoog wëllëreem ku baax sëñ Yunus wax na la ko sëñ Yunus wëllëre Sidna El Hadj Abdoulaye Seck la boo xam ne seenu diggante ñoom ñaar nit mën naa wax fu mu commencé waaye mënut wax fu mu yem ndax lu ñu seqoon loolu lépp nag sëñ Yunus daan na wax ne man ba ma gisatu Seydina Aliou ki ma gën a doy ci kaw suuf mooy El Hadj Abdoulaye Seck loolu moo taxoon mu takkoon ak moom bëgg ko sopp ko lool ba lu mu daan dugg rek ñoom ñaar ñi diisoo kooku mooy borom pàkk bi kon yàlla na yàlla fay leen ñëw ngeen ci lu am solo ñëw ngeen ci lu baax ñëw ngeen ci loo xam ne yàlla rek moo leen mën a fay suñu mag ñooñu nag di leen waxtaane dafa am solo xenda sikri saalihiin tansilu rahma nit ñu baax ñi foo ngeen di fàttalee rek yërmande yàlla day wàcc kon lu ngeen di wër ci kër yi di tàllal nit ñi micro yi yéen a ngi leen di dimbale bu baax a baax a baax te dana leen tax itam yërmande yàlla ak ngërëmal Sëñ Tuubaa di gën a wàcc ci kër yi kon lu ngeen def lu am solo la ñoo ngay gàttal foofu ndax lépp kenn mënu ko wax ñoo ngi leen di ñaanal nag seen borom dafa leen tawfeex seen télé bi yàlla dem maam seen rajo bi wala seen site bi yàlla dem fu ngeen ko bëgg yeggale rek mu yegg fa barke alquranu karim barke Seydina Aliou Seck bala jabla Seck jërëjëf jërëjëf Serigne Babacar Seck mel na ni kon liñ leen doon wax ci sëtu sëñ Abdoulahi moo ngi nii wax nañ ci sëñ Abdoulahi doyoom ak Seydina Aliou Seck waaye Seydina Aliou Seck diggante moom ak Serigne Touba macha allah ñëpp daal njabootug Serigne Touba lañ waaye ñoom nag dañ ci am cër bu kenn amul macha allah moo tax ñoom it bis bi kenn ëppalewul leen ci ñoom ku sant danoo war a sant ku sant danoo war a sant ndax li Serigne Touba defal seenu maam kon ñoo ngi leen di ziara bu baax a baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Akasa TV BM
kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf.